duñu fa lu hasard. ñu ngi la fekk étudiant yaa ngi fi nekk condition de vie mën nga ci wax tuuti fii à l'ICAD. Ah bon, condition de vie, je pense que c'est favorable parce que puisque jàng moo ñu fi indi moom peu importe la situation on doit s'adapter quoi moo tax jàpp nañu daal les conditions sont favorables. seen nekkaay bi ci chambre yi amu leen problème. Ba man nag logé wu ma quoi moo tax mënuma si avancer yenn kii dans vos si amphithéâtre également foofu da ngeen am place pour toog. Ah bien sûr parce que man bokk fac bi ma nekk bu dee département géographie foofu on a suffisamment de place parfois même on respecte la distanciation sociale quoi donc yaakaar naa ni bu dee man bokk fi ma nekk moom ça va quoi. problème coob bi certainement yow nekkuloo fi mais parfois dañ fi añee naka la condition yi mel est-ce que baax na wala. Ah bah si puisqu'on mange bien kay après du am ay quelques maanaam ay effets yu mal kay baax na fi que ñu ngi lekk dara daluñu kay on va s'adapter parce que. suñ kër moom ak li ñuy dund suñ kër ak fii mënul yem c'est normal donc. par rapport ak contexte Covid bi nag ngeen dundee maanaam cours yi est-ce que peut-être da ngeen respecter les distanciations physiques yeeg yi ni mel. waaw si ñun moom pour l'instant on respecte les distanciations sociales quoi parce que ñun bokk bu kenn toogee il faut ñu xaar beneen banc bi kenn fa toog vide pour keneen mën a toog c'est normal loolu moom c'est normal ñun moom ñu ngi koy respecté bon quand il s'agit du département de géographie quoi. en licence 1 foofu laa ne. fii par rapport ak sécurité bi lan nga ñu ci mën a wax est-ce que am na sécurité bu doy. sécurité waaw d'une part am na sécurité parce que voilà peut-être doo am yenn envahissement wala évasion yi du ci am affaire yooyu mais mën naa ni tamit peut-être du côté de vue du genre des étudiants wala entre eux parfois am yenn kii parce que parfois nga gis ay cas de vol ak yooyu noonu. sàcc geeg yooyu noonu daal mooy loolu moo tax. tur bi. tur bi Ndeye Marie Sagna. Ndeye Marie yow syndicaliste. waaw syndicaliste la. tey naka nga gisee wàllu mburu syndicalisme fii ci Université Cheikh Anta Diop. waa syndicalisme université moom neex na neexul neex na ci benn côté ñun dañ fay nekkal pour étudiants yi parce que ñëpp xam nañ ne étudiants yi fi nekk yëpp ñëpp mënuñoo am accès ci administration je peux dire que ni ñun benn pont lañ entre les étudiants et l'administration. neexul nag ci benn côté mooy di nga dégg lu ne dinañ la ko taxé mais boo xamee li la tax a jóg muy étudiants yi rek du métti ci yow sincèrement. est-ce que jàpp leen ne homme politique ñoo nekk derrière parce que gis nañ fi ay clans yu am ay xeex di fi am ba récemment ñu jot fi jàpp benn nombre bu important ci wàllum jaase wàllum arme mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. non politique xam nga foo dem rek am na politique mais syndicalisme ak politique c'est diamétralement opposé. fii ku ci nekk boo hormis étudiant am nga droit am sa appartenance politique loolu kenn du ko tere kenn mais syndicalisme dafa wute ak politique sincèrement loolu moom il faudra ñu indi ci quelques éclaircissements parce que ñëpp jàpp nañ ne boo nee syndicaliste laa rek yaa ngi dugg ci politique non le vrai sens du mot syndicalisme mooy un pont entre l'administration et les étudiants. léegi ci wàllum condition de vie étudiants yi lan nga ci mën a wax parce que vous êtes des syndicalistes par rapport également ak wàllum hébergement beeg yi ni mel. waa côté boobu moom li ma ci wax mooy neexul sincèrement parce que ku ci nekk boo sañoon tey di nga bëgg loger mais li nekk ci étudiants yëpp biir Université Cheikh Anta Diop mënuñoo loger donc on est obligé ñenn ñi sacrifier wu ñenn ñi toog mais lu ci mënti nekk rek compréhension la waaw loolu. lan nga jàpp ne lan moo indi loolu parce que am na ñoo xam ne par exemple jàngatuñ te ñu ngi fi ñuy continuer di héberger seen i ay bopp am na ñoo xam ne également dañ fi ñoom syndicalistes dañ leen tuumaal lu bëri ci wàllum da ngeen di jël chambre di ko jaayaat seen yenn collègues. loolu laa lay wax ci syndicalisme di nga dégg lu ne parce que lu ne dañ la ko taxé mais yooyu ce sont des choses yoo xamante ne duñ ci wax parce que amul fii kenn amul prérogative bu jaay néeg loolu amu fi muy benn ñaar. quant à ñi fi nekk dëkku non fii université bi ku fi logé ku ci nekk yaa ngi ak sa carte étudiant et tu es légitime loolu la fii boo inscrireul parce que def nañ ko ba boo waree codifier sa carte étudiant bu valable bi lañ lay laajte loolu la kon bu fi kenn ne kii dëkku fi wala non mën nga fee yàgg mais teewul dangaa yor sa statut étudiant moo tax nga nekk fi noonu la fa demee. tey boo amoon benn message booy lancer le ministre de l'enseignement supérieur ce serait quoi. li ma koy lancer mooy des fois il faudra mu ñëw biir université pour xool état des lieux parce que nit ku nekk pour nga xam problème mu lieux yi faaw nga teew université boo fi ñëwul xool condition de vie jàpp naa ne doo mën a remédier à leur problème
donc il faudra muy teew di ñëw di waxtaan ak étudiants yi surtout administration dafa war a am benn kii bi benn apport bi ak étudiants yi dañoo war di waxtaan xam nga ñu leen di wax seeni soxla parce que tamit ñoom mën nañ ne fii mooy seen famille fii la ñu nekk da ngay gis ñoo xamante ne dañoo dëkk fu sori duñ mën a ñibbee donc nag bu ñu gisee ku ñuy waxtaan ku nekk ci administration bi ci la ñuy mën a exposer leur problème mais buñ gisul kenn doo mën a xam li ci liñ nekk. est-ce que laajul pour ñu jeexale est-ce que laajul ngeen organiser wu un peu par rapport ak syndicalistes yi ñu teg de manière très peut-être claire boo xam ne dina leen permettre que ministre bi également xam ne ñii kat ñoo fi représenter les étudiants. pourtant ñu ngi ci lancé boobu parce que syndicalisme li ci problème bi mooy bu ñi nekk au pouvoir jeexee rek après syndicalisme du amati mais jàpp naa ne tey jii war nañoo formé wu de telle sorte que ne même syndicalisme bu amul loolu ci syndicalistes yi laa koy wax même bu syndicalisme amatul ñoom war nañoo def de telle sorte que ne rôle ba leen tax a jóg buñ ko wàcc même yow boo nekkatul syndicaliste yow rôle bi nga am pour dimbale étudiant waroo ko wàcc loolu boo ko defee rek di nga jàppale sa bopp jàppale sa mbokk étudiant. ça va bien maa ngi sant bu baax a baax. tur bi. maa ngi tudd Steph Aristophane Bassène. yow naka nga gisee condition de vie étudiants yi fii à l'Université Cheikh Anta Diop de Dakar. condition de vie dafay nekk si ñaari pàcc yi genre campus pédagogie ak campus social. mën naa wax ni carrément ñu ngi amélioré autorité bi mu ngi def liggéeyam quoi si bien que y a beaucoup à parfaire mais dans l'ensemble on peut dire que l'autorité est en train de faire de son mieux quoi muy def ay jéego yu bëree bëri ci condition de vie étudiants yi quoi parce que boo xoolee ay jamono am nay pavillon yoo xam te ne amuñu woon fii mais jaafee que pavillon yi léegi ñu ngi fii léegi yaa ngi dégg parce que université dafay yokk yaa ngi dégg ci côté social laay wax à chaque fois université dafay yokk te li soxal étudiant à chaque fois mooy maanaam dëkkuwaay bi parce que ku nar a jógee comment di tënk di jàng si fii c'est parce que maanaam ces chances de réussite fan dañ koy réduire bien fait que gars yi ci góorgóorlu comprendre nañ message boobu ñu ci góorgóorlu ci côté comment dire pédagogie bi tamit xam nga booy ñu ngi maanaam gars yi ñu ngi ci góorgóorlu quoi étudiants yi ñu ngi def la ñu mën ah. non man de yaakaar naa ni carrément man sama génération moo mujjee toog ci mool sama génération moo mujjee toog ci mool fac droit en fii léegi yaatu na car macha allah gars yi mën nañ toog jàng normal quoi yaa ngi dégg li nekk xeex bi mooy des fois étudiant bi dafay door a ñëw incompréhension dafay bëri ci luñ koy laaj yaa ngi dégg baax ma la moom mooy def le fait que des fois ngay dégg ni noo kii dafa échoué wala tëddi jar yaa ngi dégg c'est pas parce que étudiant moo intelligent wala c'est pas parce que conditions yi parce que conditions yi ñu ngi koy améliorer de fur et à mesure ñu ngi ciy liggéey quoi. étudiants yi dañuy grève lu bëri di réclamer bourse yow lan nga jàppoon moo indi loolu. mais man mii di wax ak yow mooy loolu ci wàllum bourse yi man am naa ci cadeau parce que man bourse bi man sama bourse ba léegi dañ ko dagg ci anam yoo xam ne carrément xam nga jaarul yoon mënuma concevoir loolu noonu maa ngi deuxième année de master 2 ci yoon war naa fekku sama bourse parce que bourse bi deuxième année de master 2 da nga war am bourse mais awma ko yaa ngi dégg nee nañu seen règlement la je ne sais quoi mais dama jàpp ni loolu du yoon parce que étudiant bi boo ko retiré tey jii ni bourse mooy maanaam yàqal nga ko lu bëri yaa ngi dégg bourse moom c'est irréfragable loolu du yoon sax ñu si laam-laamee étudiant boo ko joxul bourse da nga koy sànq da nga ko war a jox bourse mu jàng quoi boo bëggee gaa mu jàng ci conditions yi gën a baax. mais am na des avancements parce que bu njëkk dañoo gis ngay rang ay 4 heures du matin 3 heures du matin pour jot seen bourse maintenant avec les nouvelles outils je pense que am na avancement. non changé na de vous à moi changé na amatul yooyu noonu quoi ay dem di ranger xam nga di dem di rang wala nga dem dañ ngeen xeex pour jot sa bourse loolu am na amatul quoi yaa ngi dégg léegi moom on t'envoie un message soit comment dire ñu ne la demal par Wari wala mën nga dem par Ecobank wala mën nga dem par comment dire yeneen multi kii mooy service yi nga percevoir sa bourse quoi côté boobu noonu nice quoi. dama ñu la fekk yaa ngi rang mais rang bi métti na de. waaw sûrement instant bi moom bon muy loolu on voit que bon avec l'arrivée des nouveaux bacheliers instant bi affaire bi neexatul parce que man bon boo xoolee vraiment lii mësuma ko fiy fekk mais on voit que vraiment campus bi bon accueillir na ay nouveaux bacheliers yoo xamante ne peut-être mën nañu wax ne attanu ko ndax vu que li ñuy gis nii physiquement bon mën nañoo wax ne vraiment xaw na metti trop mais peut-être ñun ñi nga xamante ne moom yàgg nañ fi peut-être du ñu am problème yooyu mais vraiment le problème est que bon nos frères là qui vient d'arriver foofu la ñuy xalaatee problème
te puis tamitam ñooñu la ñu yaakaar ne vraiment ñoom dinañ si biir. parce que par rapport ak lekk bi est-ce que c'est peut-être am na amélioration bu ci am. lekk bi bon non seulement je ne vois pas de l'amélioration man li ma gis mooy ko ne lekk bi na mu nekkoon ba léegi na la fa la nekk wala boog bon peut-être mu wàññeeku bu may xool wala boog mu wàññeeku vraiment waaw. franchement lii moom c'est des choses yoo xamante ne étudiants yëpp a koy déplorer ah ñëpp a koy déplorer parce que lii nii c'est tellement difficile université bu toll ni université Cheikh Anta Diop bon ak li mu accueillir ci ay niveau bachelier seulement peut-être mën naa wax ne maanaam 3 restons yi fi nekk maanaam vraiment suffisant wul on pourrait augmenter le nombre de restos pour pouvoir satisfaire les étudiants c'est ça qu'on déplore vraiment. naka nga gisee conditions de vie fii à l'université Cheikh Anta Diop. conditions yi bon benn part métti na méttiwul bon parce que métti na si côté social bi si côté logement yi et tout ak lekk beeg naan bi mais méttiwul si côté jàng bi parce que dañuy dem à temps di ñëw à temps aussi. déjà ci chambre yi lan nga fi mën a wax est-ce que y a un nombre conséquent bi fa nekk waaw ndee. bon chambre yi moom day dem ba day fees franchement parce que logement yi dafa jafe da ngay dem bay nombre de 19 ci benn chambre boo xam ne 12 kese ñoo fi waroon a nekk parce que da ngay obligé da ngay héberger de telle sorte que ni néeg bi day dem ba day am engouement xam nga rek ici social bi dafay dox parce que tamit dañuy xamante jàppalante ci suñu biir mais moom chambre yi moom day fees dell moom franchement. lan nga jàpp ne peut-être suñ ko defoon comme solution dina wàññi li ni mel. waaw juste que ni bu fekkoon département bu si nekk wala région bu si nekk homme politique yi fa nekk wala autorité yi fa nekk dinañ jéem a indi benn kii quoi apport financier wala matériel yoo xam ne dina mën a jàppale étudiants yi dëkk si localité boobu particulièrement ñu dëkk Mbacké bu fekkoon tey jii am nañ appui suñu maire wala peut-être ñeneen consorts yoo xam ne war nañ si mën a jàpp ñu am ay genre ay appartement ay Fass Médina peut-être logement yi dina xaw a neex si ñun tamit waaw. léegi par rapport ak appui boobu nga doon wax wala ci wàllum sécurité bi aussi est-ce que tey am na sécurité est-ce que nekk gars yi ne di sàcc seen xaalis yi ak yi ni mel. bon non man moom amaguma cadre ay sàcc ak yooyu moom sécurité bi moom fii moom bien géré quand même. par rapport aux bourses aussi amul problème. bourse yi moom retard yi moo si xaw a métti mais bu dul loolu moom waaw neex na ma parce que dinañu jàppale ci yu bëree bëri donte bëri na ak bëriwut bon dina si dund. mais lan nga jàpp ne mooy indi retard de bourse yi à chaque fois ñu gis leen ngeen di grève rek. peut-être loolu ci état bi la parce que bourse yi tamit waroon na dañu ko teel a dugal avant ñun ñu ciy révolté woo parce que bu ñu grévé dañu naan étudiants yi dañoo bëgg xuloo xeex alors que ñoom bourse yi kese lañ am pour di ci dund donc bu ñu bàyyee xel teel ko indi rek dootu amati benn coow. Ndeye Touré. Ndeye Touré oui. naka nga gisee conditions de vie fii à l'université Cheikh Anta Diop Dakar. bon conditions yi vraiment on peut dire que c'est peu acceptable. suñu nee peu ça veut dire c'est pas trop commode pour tout le monde daal vraiment parce que tey jii nii da ngay nekk étudiant yow yaa ngi dëkk ci village bëgg a jàngi ci ñëw fi ni mais logement de l'État man côté logement yi laay wax vraiment waxuma côté alimentation parce que tey jii nii ku nekk yàlla mu lay suturaal loo xamante ni soo mënul lekk resto da ngay génn nga chercher autre chose pour manger mais dëkk bi vraiment war nañu ci dimbali parce que dafa metti daal ñëpp man dama koy xool sama côté parce que première année je suis venue en retard parce que aw ma woon logement du coup semaine bi ma ñëw laa examen te loolu indil na ma ay conséquences yu bëri parce que yóbbu na ma rattrapage et autres te du man kese maay dund loolu situation bi fi moom vraiment neex na neexut neex na ci beneen côté parce que dafay am conséquence bu positive ak bu négative vraiment dina la soo fi nekkee di nga mën a concentrer wu say jàng n'importe quelle heure da ngay traîner fii jàng nice moom. léegi ci wàllum peut-être solution boo amoon lay lancer le ministre de l'enseignement supérieur ce serait quoi pour que également da ngeen di mën a wàññeeku. bon pour mu améliorer conditions de vie des étudiants logement yi mu yokkal ñu ko vraiment ba pare ñi yittewoo logement yi ñu mën see jot ñi nga xamante ne ci alentour yi lañ dëkk mën nañ toog seen kër jàng ci defuñu fi dara vraiment ñu dimbali ñi nga xamante ne ñoom nekkuñu fi amuñu dara Dakar comme les habitants de Ndiaganiao et autres dañuy ñëw fii nii ci conditions yu metti la ñuy doon parce que man am na étudiant boo xamante ni dafa wax ak man bay jooy la fois passée dama rus ba pare sama xol bi dafa jeex aussi mu ne ma moom dafa am fu mu teg ay bagages am guddi dafay lal matelas ci couloir yi loolu xam nga neexu te loolu en doute ak xel bu dal pour mën a jàng. kon ba tey am na ñuy tëdd ci couloir fii à l'université Cheikh Anta Diop Dakar. ça existe vraiment man ki ko dund moo ma ko expliquer pour que mu trouver ko logement
logement yi daal niñ ko répartir vraiment teguñu ko fenn ñi ko yelloo nañ leen ko jox. da nga jàpp ne kudd la wala les syndicalistes. bon xam nga lépp fépp la syndicalistes yi mën na nekk tamit kudd on sait jamais parce que tey jii da ngay dégg ñu naan dañuy jaay lii yeeg yooyu noonu la tax ñu koy jaay ñi ko moom nañ leen ko jox vraiment jaay pour lan. jaay bi amul chance nañu jox ñi moom logement yi ñi ko moom nañ leen ko da ngay gis ñoo xamante ne man keroog dafa am ku wax loo xamante ne daf ma tiital parce que moom jàngeewul université elle s'est permis d'avoir une carte d'étudiant te musul nekk étudiante mu yor carte nii pour lan loolu fan lañ ko teg ban administration la ñu nekk tamit ñu waxante dëgg yow carte boo xamante ne dañ la ko bindoo ci suuf c'est réservé uniquement aux étudiants. Voilà, moi je m'appelle monsieur Salou Diagne, chef du service social des étudiants de l'Université Cheikh Anta Diop de Dakar. waaw peut-être avant may répondre ci question bi te tax naa damay joxe rek lan mooy liggéeyu service social. donc ni ñu koy waxee ci français mission service social mooy dimbali étudiants yi ñu mën a jànkonteeg seen i jafe-jafe ci wàllu restauration universitaire ci wàllu xel mu dal. ci wàllu accompagnement bépp bu ñu soxla jëm ci wàllu médical donc ci côté boobu lañ leen di jàppale ci biir loolu tam aussi am na ci ay catégories yoo xam ne maanaam ay groupe yoo xam ni ñoo ngi liggéey ak ñoom ci ni mu gën a jegeñe muy ñi nga xam ni ay étudiants lañ mais dañuy dund ak way laagoo wala bokk ñu am yenn feebar chronique yi maladie chronique yi muy drépanocytose muy diabète muy yeneen maladies yi nga xam ni dafay laaj taxaw bu xaw a dëgër pour que étudiant bi mën na nekk dans de bonnes conditions à l'université donc principalement loolu la ñuy def terewul tam aussi dañuy yëngatu ci wàllu formation maanaam étudiant bu nekkee université dinañ fexe ba bala muy génn université ci séminaire yi ñuy organiser ci wàllu développement professionnel ci wàllu recherche d'emploi ci ni ñuy bindee une demande d'emploi ni ñuy defee un CV ni ñuy defee une lettre de motivation ak yeneen jumtuwaay yi nga xam ne daf koy soxla su génnee ci marché de l'emploi loolu aussi dañ ko ciy jox ay tegtal maanaam dañ ko ciy gindi donc étudiant bu ñëwee aussi par rapport ak li nga xam ni moo war a am ci marché de l'emploi maanaam li nga xam ne moom moo disponible ci ay métiers ci marché de l'emploi aussi dañ ko ci jox ay tegtal maanaam étudiant bi warul nekk rek koo xam ne rek dafay def formation pour la forme war na mën a am au moins yenn information yi nga xam ne dina ko permettre su génnee wutum xëyam wala wutum liggéeyam du nekk jafe ndax def formation ba pare te boo demee ci marché bi am ay jafe-jafe ndax formation ba nga def ñi la war a jël soxla wuñ ko loolu tam aussi dafay laaj ay ndimbal ci seen côté boobu ñu leen jox ay information di leen former ci yenn ko ñu xam exactement ban type de formation la ñu war a mën a def ce qui fait que ni dañuy am benn employabilité bi donc de façon générale loolu la ci wàllu hébergement bi aussi dañuy jàppale étudiants yi nga xam ni ay étudiants handicap la ñu di tuddee bien que handicap nekk na loo xam ni peut-être c'est voilà ça ne doit pas être quelque chose da warta nekk loo xam ni dafay gàllankoor nit bu nekkee université donc ci la leen di jàppale accompagnement social ci wàllu logement aussi am na benn quota boo xam ni dañ leen koo jagleel fekk ni bu codification jotee peut-être que ñu nekk di buuxante ak seen yeneen moroom yi loolu duñ ko def ñoom dañuy def seen codification à part pour am ay lal yoo xam ne ñoom lañ ko jagleel pour le moment at mi weesu rek ci at mi ñu nekk nii rek am na 200 lits yoo xam ni ñeent fukki lal 200 lits mooy ñaar téeméeri lal yoo xam ni voilà jagleel nañ leen ko pour étudiant grand malade non pas seen pavillon bopp parce que boo defee pavillon bopp boo leen defalee seen pavillon bopp da ngay créer discrimination te ñun suñu rôle nekkul di leen bedde wala ñu leen di kii mais suñu rôle sax c'est le contraire maanaam fexe ba ñu jaxasoo ak seen yeneen moroom yi fexe ba seen handicap duñ ko dund mu nekk loo xam ne dañ koy simplifier loolu mooy suñu objectif. waaw critère d'hébergement peut-être am na beneen service bu gën a habilité pour répondre ci mais allégation yooyu wala li ñooñ di wax dafay fekk ñu am ci preuve est-ce que dañ koy jaay est-ce que jaayuñu ko loolu moo wax dëgg yàlla leeruma parce que gisuma fenn fu ñu tege facture ni lal bi dañ ma koo jaay wala lal bi maa ko jaay donc ce qui fait que loolu moom wax dëgg yàlla pour ma sori ci dafay xaw a jafe mais li ñuy gérer ci wàllu logement muy étudiant handicapé yi ak étudiant grand malade loolu moom boo ma ci laajee dinaa la ci mun tontu.
si ñu ngi fi ñëw tout le temps moo tax activité ñuy def mooy fexe ba xam lan mooy besoin étudiant maanaam lan la étudiant bi soxla par exemple képp ku ñëw service social rek am na lu la fi indi ci bëri ñi nga xam ne dañuy ñëw te fa ñuy jógee moo sori léeg-léeg duñ am paas bu leen indi fekk na te seen parents yi seen doole demeewul noonu amuñu liggéey wala dañoo feebar wala ñuy dund ak handicap et cetera et cetera donc condition de vie yooyu bu ko étudiant biy dund li muy def mooy ñëw service social. maintenant bu ñu ko dalalee am na ay travailleurs sociaux ñoo xam ni seen liggéey mooy fexe ba saytu lan mooy bëgg-bëggu étudiant bi bu ñu ko xamee nag ci la ñuy teg benn plan d'action maanaam jéego yoo xam ni moo leen di may ñu egg fan bëgg a egg ak étudiant bi ci wàllu gunge ko ci wàllu njàngam. ci la ñuy defee ay aide sociale financière maanaam benn ndimbal boo xam ne maanaam koom la boo xam ne dañ koy teg ci loxo étudiant bi pour que jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ci wàllu transport ci wàllu bagage yi mu wala jënd di ko jànge ak ci wàllu li nga xam ne daf koy soxla pour dund ci biir campus bi mu am nu mu ko mën a régler ci li nga xam ni moom la ñuy teg ci loxoom ay demandes ñuy def la ñoom ci seen biir donc bu ñëwee bu étudiant bi ñëwee li ñu koy njëkk a wax mooy mu demander une aide sociale bu ko defee ci lay accompagner carte d'étudiant légalisé boo déposé direction bu dossier bi ñëwaatee fii ci la ñuy def enquête sociale ci biir enquête sociale bi nag ci la travail social bi di xamee kii lan la soxla exactement. dafa am procédure parce que travail social maanaam kii def liggéey woowu dafa def formation au minimum 3 ans ñi nga xam ne ñoo ci gën a kawe def nañ 6 ans NDSS école nationale de développement sanitaire et social ñenn ñi école nationale des travailleurs sociaux et spécialisés donc seen diplôme boobu ñu am moo leen di permettre ñu xam lan mooy code déontologie maanaam li ñuy def ci enquête yëpp ci seen diggante ak étudiant bi lay yem li ñuy xam lépp ci information ci étudiant bi duñ gën di ko waxee fenn loolu li leen ko permettre mooy seen code éthique et déontologie si fekkee ni bu étudiant bi ñëwee mun nañ ko laaj ba mu jeex xool lan la soxla ci ay kii après ñu xool nan lañ koy jàppale ça que autant presse bi yëg ko wala keneen ak keneen di ko xam donc wàllu woowu dañ ci taxaw wàllu ticket de restauration aussi maanaam ku nekk université xam nga ne jafe-jafe étudiants yi peut-être bokk na ci nan la ñuy def ba dugg ci restaurant yi donc am nañ benn stock bu ticket bu ñuy am pour que étudiant bu ñëw soxla ay ticket lañ ca soxla lañ ca man ñu def ko ca parce que am na ñoo xam ni seen i parents seen doole demeewul noonu bu ñëwee bu ñu laajee ci dossier social bi ñuy am ci lañ leen di mayaale ay ticket pour que au moins ñu mën ci couvrir benn période bi nga xam ni peut-être dañuy ñàkk xaalis wàllu grand malade yi aussi étudiant bi nga xam ne dafay dund yenn feebar yi am na ay cas les cas les plus récents xam naa du jar ma ci dikka bu ñu defalee étudiant bi nga xam ne dafa feebar soit mu war a faju fii wala mu war a faju extérieur li ñu koy defal mooy rapport boo xam ne dañ ci def li nga xam ne moom la étudiant bi yittewoo ci wàllu accompagnement financier après ci lañ koy déposer direction étudiant bi mën a jot ci loolu pour dem faj yi ndax bala nga ne naam dafay fekk nga ne fa étudiant bi bala ngay étudier war na fekk nga am peut-être les conditions sanitaires maanaam li nga xam ne moo néew ci wér-gu-yaram étudiant bi war na ko mën a am donc comme muy nekk ci wàllu médical comme muy nekk ci wàllu social parce que santé nekkul rek côté médical mais côté psychosocial bi aussi dañ ciy encadrer étudiants yi parce que lu ci bëri ci ñoom dañuy ñëw mais mosuñu ñëw Dakar lu ci bëri xamuñu lan mooy Dakar bu ñëwee université te dolleeku ci ñuy jóge fu sori wala nga nekk ci chambre boo xam ne dafay fees lekk yi ngay ñëw peut-être tàmmoo ko wala ngay dem ci amphithéâtre yoo xam ne dafay fees di professeur bi di wax doo ko dégg donc loolu lépp daal mën na nekk ay gàllankoor pour que étudiant bi fa mu war a egg dëgg du fa mën a egg. ñooy organiser journée d'intégration mais étudiants yi ci seen bopp ñoom ñooy organiser journée d'intégration ñu jàppale leen comme muy nekk ci góor ñi comme muy nekk ci jigéen ñi parce que étudiants yi ni ñuy organiser woo mooy am na ay amicale de faculté dañuy liggéey ak amicale de faculté yooyu dañuy liggéey aussi ak association de localité yi par exemple da ngay dégg lu ci bëri bi ñuy wax naan association des étudiants ressortissants de ñii Bambey ñii Thiès ñii Dakar ñii feneen ak feneen donc ci loolu lañ leen di grouper xool seeni besoin après ñu soog a xool ci ban taxawaay lañ cay am pour que li nga xam ne am nañ ko ci ay jafe-jafe wala li nga xam ne soxla nañ ko ñu xool nan nañ ci indi ay saafara donc ci loolu la ñuy intervenir ci bëri dañuy
def ay activités ci wàllu médiation étudiants yi ci seen biir léeg-léeg mu am ay xeexoo léeg-léeg mu am ñu ci gaañante léeg-léeg mu am ñoo xam ni sax dañuy am problème ak administration bi ñun liñ ci mënte wàllu travail social aussi dañ ko cay def pour que jàmm dikkaat donc wala moo tax sax am na benn programme bu ñuy wàcc muy la paix à l'université pour permettre étudiants yi quand même bu fi nekk que muy étudiant bi que muy travailleur bi mu nekk ci jàmm daal li nga xam ne moo ko fi indi muy jàng bi wala muy liggéey bi mu def ko ci jàmm donc programme boobu ñoo ngi ci man nañ ko jébal direction pour que après ñu woote ak amicale yi xool yan mesure la ñuy jël pour que programme boobu ñu mën ko jëmal. waaw surtout pour corona bi que ñu gën a redoubler de vigilance peut-être état d'urgence sanitaire bi arrêté nañ ko mais corona bi ba tey mi ngi fi donc que ñu gën a redoubler d'effort par rapport ak respect mesures barrières yi di takk masque yi lavage des mains aussi à l'eau au savon ou bien ak gel hydroalcoolique aussi ñu gën cee taxaw loolu moom yaakaar naa bu ñu ko defee incha allah. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.